بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان. له تعالى الحمد والشكور وهو الحميد وهو الشكور. وصلواته مع السلام على الرسول الكاشف الظلام سيدنا شفيعنا محمد وآله وصحبه والحمد. بقي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نانجين دي نيو بغنا رافت بغنا سل بغنا ماتلي ديغنتي جوليت ak moroma noo ngi ñaan suñ borom mu ubbi suñuy xel def ci xalaat yu dëppoo ak bëggam ubbi suñuy xol tabbal ci ak sopp ko mokk bi yonenteem sayyidul awwalin wal akhirin muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. yonenteem bi nga xam ne ku mu bind ak lu mu bind moo tax. yonente bi nga xam ne ku ko sopp yàlla sopp la, ku ko màggal yàlla def ñépp màggal la, ku ko topp dootoo réer, ku ko roy àgg ci yàlla subhanahu wa ta'ala am ngërëmam. ñoo ngi ñaan ci daraje jëmm ju tedd jooji sallallahu alayhi wa sallam yàlla def ñu ñuy ay jaamam yu ko ragal lool te yaakaar ko lool, teg ñu ci siraatal mustaqim te saxal ci suñuy tànk dëppale suñ lépp ak sunna Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam te nangul na ko. ñoo ngi koy ñaan moom subhanahu wa ta'ala ci daraje Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mu jéggal lu bépp bàkkaar buñ mas a def, buñ xam ak buñ xamut, buñ yëg ak buñ yëgut, buñ tay ak buñ tayut, buñ def tay ak buñ defagut. ñàkk matale àq yi dox diggante jaam bi ak boroomam wala diggante jaam bi ak moroomam day tënk jaam bi ba du àgg ci yàlla, di ub bunte yiwam di ko tabbal sawara buñ ko ko jéggalu. mooy gi ngay mooy suñ boroom subhanahu wa ta'ala ay bàkkaar la yoo xam ne bu la ko jéggalut faaw ñu fóot la ak i natt yu doy war fii ci àdduna, wala ñu fóot la ak sawara ëllëg ngir aljana kenn du fa dugg ak i taq-taq. tooñ gi jaam bi di tooñ moroomum jaamam nag bu ko ko jéggalut ëllëg faaw mu fay ko te mën naa fay àq yim yoreel jaam ñi ba deseetul wenn yiwu koy tàbbal aljana ñu fa tàbbal ko sawara wal iyaazu billah. looloo tax maa ngi sàkku seen njëggal di sàkku tamit ci yéen ñun ñaanal ma njëggalal suñu borom tabaraka wa taala ak yërmande. bokk yi ëllëg di yowmal xiyam la fay xew ci njàqare akum tiit metti na, tar na, tiis na. روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: خوفني جبريل عليه السلام من أهوال يوم القيامة حتى أبكاني، فقلت له: حبيبي جبريل، أليس قد غفر الله لي ما تقدم من ذنبي وما تأخر؟ فقال: يا محمد، لتشاهدن من الأهوال يوم القيامة ما ينسيك المعذرة. فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بلت دموعه لحيته. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نينا سيدنا جبريل عليه السلام dafa ñëw di ko wax mbir ñu tiis yi xew bés penc ba muy jooy jooy yu metti ba sikkinam ba tooy xëpp ak i ronkoñ
sallallahu alayhi wa sallam ne Jibril ndax sunu borom néewuma woon jéggal naa la bakkaar boo mas a def ak boo defagul mooy inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma ta'akhkhar Sayyidina Jibril alayhi salaam ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaama da nga fa jàkkaarloog yi xew ci ay tartar ak ay tiis yu metti ba jéggi dayo ba dina la fàttaloo njéggal gi la sunu borom jéggal segam mbiri bés penc ba foofu la toll sallallahu taala alayhi wa sallam ba mënta téye ay ronkoñam kon xaw ma nun jaam yu xeebu yi nun war a def te moom aljanaam leer na ko nañ leer na ko tamit ne ku mucc ci sawara ci darajaam nga mucc ku tabbi aljana ci darajaam nga ko defe ku topp seytaane dëkke mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala nu mu war a def bu boobaa ci bàyyi dëgg toppug neen nu mu war a def bu boobaa ci saggane jaamu yàlla doyadal sharia nu mu war a def bu boobaa ci rambaaj di yàq der di tasug mbokk nu mu war a def bu boobaa ci dëkkee lekk alali jàmbur di dund ci kaw nit ñi ci lu seen xol seddu dafaaliwul riba nu mu war a def bu boobaa ci yërëmul mbindeef yi di leen doyadal di leen toroxal nu mu war a def bu boobaa kon lii lu mat a bàyyi xel la te kenn mënta teemu xew ndax yàlla moo ko wax mbokk yi tukki bi sori na yoon wi raglu na yóbbal bi néew na départ bi jege na te kenn mënta ñàkk dem te ku dem dootoo delsi waaj jot na kon nanu sangu ba set ci sunuy ñaaw téefi biir ak biti sol yére yu yiwee te rafet dëppoo xet gu neex saggu yóbbal bu doy wommatu ci yoon wu leer te amul pakk rab du la dogaale fay du la ñene yi yépp nag ni ñu koy mane dara gënu ci gaaw as-salaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam muy julli ci sunu sang bu tedd ba ci gënal sunu borom ci lum bind ci lum bind moo tax al mustafa sallallahu alayhi wa sallam loo soxla ci àddina ak alaaxira gée ñu jëm yoonu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a gaaw daañu leen leeral ci kanam li tax nu wax loolu ci ay tegtal yu wér yu bàyyikoo ci sayyiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam yu bàyyikoo ci cheikhuna alxadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakatihi yu bàyyikoo ci ay awliyaau ak gaayi yàlla yu baax ngir xemmeem loo leen ko ak ragal loo leen ñàkk fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag bari na ay xeet lool maanaam ay tëggiin yu wuutee am na ñu wax ne mat na 4 junniy xeet am na ñu ne 10 junni ak ñaar boo demee ci téere bu ñuy wax afdalu salawaati ala sayyidi saadaati bu Yuusuf ibn Ismaayil da nga fa fekk wax ji da nga ko fekk tamit ci téere bu ñuy wax xazinatul asrar ba tax na bu ñëw ci indi yenn rek yu jàppandi te fees dell ki njariñ indi tamit lenn ci njariñ yooyu yi ñu wax ku ci xóotal ab gëstoom nag yàlla mën na ko ci xamal lu ñu ëmp waaye li am solo rek mooy lu ñu ci mën a xam lu mu tuuti tuuti nanu ko jàpp te saxal ko kon dina faj suñuy aajo tey ak ëllëg te bi gën a tuuti ci aajo yi salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam di faj mooy mucc ci sawara sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man salla alayya fi kulli yawmin 100 marratin qada allahu lahu 100 xaajatin aysaruha itquhu min annaar ku julli ci man bés bu set téeméeri yoon yàlla dina ko fajal téeméeri aajo ba ca gën a yomb ci aajo yooyu muy faj mooy goreel ko ci sawara maanaam xaraamal yaramam sawara te inna ahabba al a'maali ila allahi taala alladi yaduumu alayhi saaxibuhu
jëf ji gënal sun borom ci jëf yi mooy jëf ji borom saxal sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax moo waxaat ne ahabbu al amali ila allahi taala ma diima alayhi wa in qalla jëf ji gënal sun borom mooy jëf ji sax donte lu néew la jëf ju baax joo mën a def lu mu tuuti tuuti da nga way ci dàkk sax ci bañ ko bàyyi mukk moo gën fopp jëf ju rëy boo soobu te boo doxalee tuuti rek dal di yokkat tàyyi ci dal di koy bàyyi ni nu la mën a misaalee loolu rek mooy guy gu rëy goo war a daaneel boo xëyee ne balaa ngoona dinaa ko tëral mën nga caa jële tawat te du daan lu saw sir mi ñaw ñaw waaye boo doon def bés bu set nga dóor wenn dóor rekk sax sa way dàkk ci foo dóor bu ëllëgee nga dóoraat sax lu yàgg-yàgg dina ma sa daan ndax dóor wu ne dina am lum xobbee ca garab bi te doo daggale doo tooy doo sonn maneen misaal mi mooy boo doon gasu teen yàkkamtee jot ndox boo gasee ba sonn rekk ne ba ma dalee gas ba léegi jotuma ndox xëy na fii ndox mi dafa sori naa xoolaat faneen xamal ne danga nar a bari sax te doo am ndox waaye boo doon wàqe lu toll ne benn peel sa way dàkk ci foo wàqee bu ëllëgee nga wàqeewaat sax lu yàgg di nga am ndox ci mel na tax kon mbokk mi looy mën a def ci lu baax na nga ko saxal rawatina as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kon lii moo doonoon muqaddima bi maanaam introduction bi ñu dugg ci waxtaan wi kon luñ ci mën a xam ci salaatu ala nabi muy gisi gën a gàtt muy sallallahu ala muhammadin ba ci gëci gën a gudd loo ci mën a jàpp rek na nga ko saxal li lim ba néew néew na nga ko saxal ndax la cay balle ci njariñ kenn xamut nu mu toll te amul lenn lu mu mel lu muy balle ay njariñ